wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat ku bëgg a jëf ca lambakoon Ahmadu na jëf ca Tuubaa ci kanam. ñu ngi leen di yëgal bis bu am solo mu di lan bisu Touba ca kanam nooru daare ni ci diwaanu Paris. kan moo koy amal soxna Amy Yalla Ndiaye war ko ànd ak nag coordonnateur général bu France di sëñ Murit Ndaw ak mboolem coordonnateur yi nekk ci diwaanu Paris te seen jëwri nekk sëñ Xaadim Badiane war a ànd ak soxna Amy Yalla Ndiaye ak bokk yu nekk France yëpp bis boo am solo muy 24 décembre ngir bañ a guddal rek soxna Alimatu Doucouré bis boobu nan ngeen ko fas yéene amale ak ñan ngeen ciy woo. Baytan comme ni nga ko waxee rek bés bi moom ñun bu dee si wàllu soxna yi ñun tàmbale nañ si liggéey bu yàgg di si woo suñu mbokk soxna yëpp parce que boo xoolee ñi nga xam ne am na si ñoo xam ne ñoo ngi fii toog ak ñun ñi jógee Europe ak Afrique tàmbali nañu waxtaan suñu biir ba am na si ñoo xam ne bindu nañu si déguisement yi nga xam ne ñun soxna yi dañ ko nar a sol muy vert blanc ñu fas yéene si teew ñoom ñëpp di ñaan yàlla rek defal ñu si ndam parce que soxna Amy Ndiaye li mu def nii dafa rafet parce que mënoon na ne nañ koy def États-Unis ñu ànd dem rek mu yemale ko foofu mais bu xoolee initiative bi nuñ ko defee États-Unis mu rafet lool moom mu am xalaatu boppam jël ko def ko ak budget boppam laaju dara si Touba ca kanam kon ñun li ñu mën mooy li ñu am suñu doole ak li ñu am suñu ay kàddu ak ay suñuy nit jàppale ko si ànd seeg moom ba bés bi ñu am si réussite totale te yaakaar naa ne sax bu yaakaar tasul réussite totale boobu ñu si wut yàlla dinañu ko defal. Paris bëri na fa ay daayira yoo xam ne ñoo ngi si biir donc liggéey bi des na fa bu baax. communication bi war na fa gën a mën a jàll ba liggéey bi gën a mën a tas biir Paris ku nekk gis si sa bopp Touba ca kanam gën a mën a génne résultat bu am solo foofu donc di wax ne. man sama wàllu bopp rek si soxna yi maa ngi si soññ sama mbokk soxna yëpp di leen si woo ñu fas yéene ñëw rek si le 24 décembre boobu yàlla defal ñu si xéewal rek defal ko Touba sa jëm sa kanam ñu am si ndam bu wees suñu jort si barke Cheikhul Khadim. di sant yàlla bu baax ci bis bi nga xam ne sunu mbokkum bu baax mi di soxna Amy Ndiaye Yalla mi ngi koy waaj a defal Paris ñu ngi koy seq ak mbokki Touba ci kanam yi nekk diaspora bépp rawatina suñu mbokk soxna yi. ci woo bokki France yëpp ngay nekk ci jiital sëñ Mour Ndaw mi nga xam ne mooy coordination bi ak sëñ Xaadim Badiane mi nekk Paris ak suñu mbokki soxna ya fa nekk ñii lañ ci woo ñoom ñëpp di ci woo waa daayiratu bu salaam mi nga xam ne ñoo ci ànd ak soxna Amy Ndiaye Yalla di ko jaajëfal bu baax a baax ci loolu nag ñu di ko yëgal suñu kilifa yi nekk Sénégal ci Touba gi Alaaji Sëriñ Takko mi nga xam ne mooy ambassadeur bi sëñ Abibou muy jëwriñ ji ak sëñ Abdoulaye Abibou président Abdou Fatah Gueye jiital ci yëgal gi nag Baye Serigne Gueye mi nga xam ne moo coordonné Europe ak soxna Alimatu Doucouré mi nga xam ne moo topp ci moom jiite soxna yi di woo bis bi nga xam ne mi ngi jëm si di nekk le 24 décembre di ci woo mbokk yi ñu saxal diaspora bépp sëñ Modou Seck mi nga xam ne moom la ñu ànd léegi ak suñu Moussa Mbacké ak mbooleem ku ci nekk ci jëwriñ ci Touba ci kanam ñu ngi la ci tàllal loxo fépp fu waaye maa nekk diaspora bi rek ñëw ànd liggéey bi nga xam ne soxna Amy Ndiaye Yalla ñoom ñoo ko fas yéene def Paris di leen xamal ne du yëfi kenn yëfi ñëpp la fas yéene daal bu ñu jógee Paris mun nooy nepp ba yeneen réew yëpp fas yéene roy ci Paris ñu ngi ciy woo ñëpp. mbokki Touba ci kanam man soxna Fatim Mbengue nekk Italie ci fédération soxna Maam Mariama Bousso ñoo leen di nuyu di leen ziar ñu ciy woo nag bépp daayira soxna Maam Mariama Bousso boo xam ne yaa ngi ci biir Europe wala Afrique rek. ñu ngi la ciy woo di la wax ne bis bi daal bisu soxna Jaara la bisu Touba ci kanam la ñun ñëpp nañ ñëw sargal soxna yi nga xam ne lu baax dong moo tax ñu di ko def te lu baax moom kenn dong waru koo bëgg ñëpp ko war a bëgg. di leen woo ci bis bii nga xam ne ni moom dañ dënmal si muy bis boo xam ne dara taxu koo jug dul bisub sant ak yaatal liggéeyu Touba ca kanam ca France mu mel ne nag ndigalul suñu borom la. loo xam ne moo santaane woon ni yéen ñi gëm yàlla yëpp buñ leen woowee ci loo xam ne da leen dundal na ngeen ko wuyu ji yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa rasuli isaa dahaakum limaa yuhyikum ci kaw loolu nag dañuy woo mbooleem bokki taalibe yëpp
ñi dëkk ci réew mi di Sénégal ak ñi nekk ci mbooleem réew yi ci àdduna bépp Afrique Europe Asie rawatina ñi nga xam ne ñoo féete France di wax ne bis la boo xam ne daal képp ku ko man ñu ngi la ciy woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ca réew ma yëpp ak mboolem fédération yi fa nekk association yi ak mboolem bokki jullit yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di woo ci bisub soxna Amy Ndiaye Yàlla mii di tombeek le 24 décembre ñu war koo def ca France képp ku ko man rek nga teewee bis boobu te xam ne bisub Touba la ci kanam la boo xam ne nii bu ca jógee liggéey ba rafet na lool ca Paris waaye mën naa gën a rafet. woote bii nga xam ne soxna Amy Ndiaye Yàlla mu ngi koy woote le 24 décembre fële ca Paris ànd ko kilifa ya fa nekk tàmbale ci njiitu sëñ Mouride Ndaw waaye ak soxna Alimatu Dukré mi nga xam ne weesu na sax ne moo jiite soxna yi nekk Marseille ak Paris waaye tamit moo jiite soxna yi nekk ci Europe yëpp tey nekk coordinatrice bu continental waaye ànd ko soxna Xori Ngom ma nga xam ne ma nga foofee ca Paris waaye nag ànd ko mboolem soxna yi nga xam ne xam nañ leen ak ñi ñu miinagul seen tur mu doon bis boo xam ne am na yaakaar lool ñi ci woon ak waa Europe yëpp ci teewaayu soxna Ndey Kebe mii ak soxna Fatou Mbeng waaye ak soxna Ndumbe Ndiaye ca Allemagne waaye tamit ak soxna Dieng fële ca Espagne ak soxna Mame Diarra Samb ca Portugal waaye bàyyiwuñu kenn. mbokk yi bis baa ngi noonu war a yemoo kañ le 24 décembre 2019 ci diwaanu Paris mboolem ku yaakaar Seexul Xadim mi ngi la ciy woo ngir yaatal ak yàkkale bisub Serigne Touba muy liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne mooy Touba ca kanam nooru daara ni yàlla nañu yàlla boole ci ñu jokk dëkk bu sell bi di Touba ba mu yegg ca kanam wasalaamaaleykum wa rahmatullah